Matar Sarr quoi mi ngi noonu alors ci yow sax la ñuy commencer suñu waxtaan Awa. waxtaanee ko très rapidement rek parce que démb dañu toog ba mu jàgg journaliste bii di Thierno Diop bind ne dégg na ne de comment il s'appelle Déthié Fall ma nga ca kër Ousmane Sonko. quelques temps après ñu gis Déthié Fall ci boppam. def benn post def ci ay photos yu mu ànd ak Ousmane Sonko wax ne mon ami et frère le premier ministre Ousmane Sonko recevoir na ko ci lu mat ñaari waxtu waxtaane nañ réew mi. alors li jaaxal ñu bari mooy le même Déthié Fall quand même dañ ko investir ci les listes de. sàmm sa kàddu voilà. ben man nee naa leen je vais pas aller trop vite en besogne. parce que yaakaaruma ne xanaa suba Déthié Fall su jàkkaarloog askanu Sénégal daf leen di wax ne je vais battre campagne pour Pastef. bonne question. yaakaaruma loolu de parce que Moustapha dafa am lenn loo xamante ne ñun dañ ko bëgg indi ci langue politique bi soppal ñu ko moo di ne dindi roublardise ci langue politique bi. tey jii langue politique bi liñ ci soxla moo di ne jub lañ ci soxla ba pare am constance. loolu la ñu soxla ci langue politique bi parce que mënuma comprendre que depuis un certain temps yow nga toog emmuré wu ci benn mutisme. kenn déggu la kenn waxu la ñu jékki-jékki gis la ci benn coalition sàmm sa kàddu Moustapha nag dañuy naan ànd nawle. bu fekkee ne da nga jël décision te yaakaar naa ne Déthié Fall politicien bu màgg ci keppaaru Idrissa Seck. waaw doo jël décision ci noonu màndi nga ci politique. am na yenn dogal yoo xam te ne soo koy jël c'est parce que tu l'as largement mûri. xalaat ko ba mu yemb ci sa bopp moo tax nga dem allié wu ci ñële ànd ak ñoom parce que gis ngeen ne bokk ngeen ay centre d'intérêt. mais à quelques heures de la campagne tey j'ose pas espérer que day ñëw ne ñu je vais battre campagne pour Pastef du ma nekk ci sàmm sama kàddu kon tey jii amul no sense bu mag la pour man te amul worma bi ñuy xaar ci woy politique amul li nga xamante ne mooy changement bi ñuy xaar ci langue politique bi Moustapha moom moo di ne jub bi nga xamante ne tey ñu ngi koy woote di bañ li nga xamante ne moom moo di transhumance di bañ yenn yi nga xamante ne mi ngi doon am ci way politique yi ba ñu goxi leen tey man su amee certains de Pastef vont crier victoire jàpp ne ñoom la war a àndal mais si diggante bi qu'est-ce qui s'est passé on nous a pas tout dit déedéet lan moo indi woon froideur boobu ba nga xamante ne tey li ni mel am na ba pare nga ñëw taxaw naan mercredi je vais tenir un point de presse. mercredi à 10h nee na. man bu fekkoon ne lépp si jub lañ koy jaarale point de presse boobu du fa àgg ba mu fa génnee la naan je me suis entretenu avec mon frère et ami. D'accord, on ne l'interdit pas. Mais je reste avec ceux qui m'ont investi sur les listes. Je vais battre campagne. Et après ces législatives nag dinaa reconsidérer ma position. D'accord. loolu je peux l'accepter mais bu fekkee ne nii la roublardise ci politique jeexagul ci Sénégal. Ibrahima yaakaar nga suba Déthié Fall ñëw wax li Awa Diop Ndiaye wax ne daje na ak Ousmane Sonko waxtaan nañu waaye investir ma ci liste yi je vais continuer à battre campagne pour liste bi ma investir après élection yi nag voilà. Bon, comme Awa, moi aussi je nourris cet optimisme là quoi parce que quand même. dafay xaw a doy waar que Déthié nous serve le contraire il y a quelques mois si Déthié avait rencontré Ousmane Sonko premier ministre après génn ñu am lu ñu peut-être lu ñu nas ci loo xam ne day jëm ci seen collaboration je pense que ce aurait été dans la logique des choses mais dafa nekk ci benn tekkaaral bon boo xam ne ba léegi yeeyu ci yàbbi wuccu donc xamuñu lan moo waraloon ce silence là. mu am ensuite des rumeurs qui ont couru entre-temps comme quoi que benn moment moom dafa defoon défection dem de l'autre côté du camp du camp des vaincus du camp de Macky Sall bon xam naa dégg nga li ñu ci wax yëpp avec l'histoire de la rencontre avec Amadou Sall. le fils de Macky Sall ak yooyu. ce qu'il a démenti donc qu'il a démenti après bon peut-être que si yooyu lañ ko doon xaar mais dans la mesure où nit ki waxagul bon il a juste dit effectivement comme toi j'ai été la première information je l'ai vue sur le compte Facebook de Thierno Diop. Et heureusement que lui aussi après il est venu comment dire confirmer l'information donc mu bañ a doon rumeur.
Bon, dans le passé, on a vu des gens comme par exemple Boubacar Camara. À un moment, il a dans la coalition Jotna, je crois que ça s'appelait en ce moment, il est allé rencontrer Macky Sall. C'était la présidentielle de 2019. Voilà, présidentielle de 2019. Mais il avait eu, je crois, l'élégance de les appeler, les membres de la coalition. Je vais rencontrer Macky Sall. Et quand il a rencontré Macky Sall, il leur a dit que lui, il m'a proposé, mais j'ai décliné. J'ai dit que je reste avec vous. Ensuite, j'ai vu aussi un autre éléphant politique, aussi juste c'est Djiboka. Quand Macky Sall, tu te rappelles de l'appel de la Sonatel là, l'inauguration du siège de la Sonatel, Macky Sall a fait un appel de phare. Il faut que tu viennes travailler avec nous. Il était avec les Diop de Croix, c'est une coalition de l'opposition. Mais Djiboka, un jour, il y a une réunion, il y a une réunion, Macky Sall m'a invité à venir travailler avec lui. Non seulement il m'a invité à venir travailler avec lui, mais bon, après il m'a demandé encore de venir travailler avec lui. Comme c'est le président de la République, donc Djibo, bon, tu le connais mieux que moi. Donc, tout le monde avait trouvé le geste élégant. Oui. Donc, Idrissa Seck avait fait ça, hein? Idrissa Seck. Nekkoon na ci benn coalition ak Abdoulaye Bathily ak Ousmane Tanor Dieng en 2007. ñu jëp présidentielle pour ensuite dem ensemble au législatif de juin 2007. Mais Idrissa Seck moment yooyu il est allé voir Abdoulaye Wade. Waaw. Pour montrer simplement que les hommes politiques, bon, c'est des gens fréquentables, ils se fréquentent entre eux. Ñu wax ko ñu bañ ko wax, ils se fréquentent entre eux, ñun ñëpp xam nañ dañuy gisee. Bon, maintenant, peut-être que contexte bi ak la méthode de faire là, bon, peut-être c'est ça qui peut prêter à discussion. Déthié Fall, il est investi troisième sur la liste. Vous faites connaître rek nekkul woon ci benn liste. Il n'est pas troisième, gën na suufe parce que troisième je pense que c'est Youm. Ok, c'est Youm du pur. Mais troisième je crois c'est Youm. Donc voilà, donc le fait que mu nekk foofu ensuite. Mais en tout cas mi ngi ci sorewul ci liste. ak nu mu mën a demee il est investi sur cette liste là. Absolument. Et puis liste bi tudd aussi Sàmm Sa Kàddu. Donc demain si comment dirais-je kii di Déthié Fall wax leneen lu war a kàddoom, donc ce sera malheureux pour tout le monde. Mame Birame, on ne peut pas savoir qu'est-ce que Déthié Fall va dire demain parce que moom rek moo ko xam peut-être ak ñi muy waxtaanal ak Ousmane Sonko mi ko waxtaanal. Mais est-ce que quelque part bu ñu xoolee l'actualité depuis quelques semaines, peut-être même depuis après la présidentielle, soo bokkee Sàmm Sa Kàddu, est-ce que doo sentir le coup venir, comme on va dire? Est-ce que Déthié Fall finalement bett nañu ko aussi que ça, aussi grandement que ça? Waaw, am na quand même ñoo xamante ni bett na leen puisque comme ni ñu ko xamee Déthié Fall bokkoon na ci coalition bi nga xamante ni moo gën a radical par rapport ak pouvoir bi. Donc ñu bëri doon questionné wu lan moo waral positionnement boobu. Ci la Déthié Fall def une conférence de presse joxe beaucoup d'explications. Donc ci communication boobu sax maa ngi doon wax ne erreur la parce que acteur politique munoo wax ne da nga rangé wu fii parce que boor bee woowuñu la. Loolu acteur politique du doxee noonu. Je pense que nag erreur boobu mu defoon noonu tax mu dem ñi nga xamante ne nii xëy na bokkul ak ñoom gis-gis bokkul ak ñoom jëmukaay mu dem ànd ak ñoom. Loolu je pense que erreur politique la woon. Donc ce n'est pas parce que élection législative ñëw na yow yor nga parti politique que quel que soit alpha da nga cee war a participer. Gis nañu Aly Ngouille Ndiaye fële à Linguère mënoon nañu wax ne su fa présenté au moins ci département am dina am lu mu fa am. Mais quand il a compris que ne lii ay élection anticipée la ba mu demee ci élection présidentielle yi amul 1%, donc mu dem ci mën na nekk un pari risqué. Très risqué. Yaakaar naa Déthié Fall option boobu la waroon a jël bu mu demee ba xamante ne nii ñi nga xamante ni bëgg na dem ak ñoom ca élection lijjanti wuñu ko faale wuñu ko waruloon a tax mu dem ci ennemi adversaire u ñooñu te adversaire u ñooñu te c'est ce qu'il a fait. Jàpp naa ne nag erreur boobu nga xamante ne ni defoon na ko moom lay jéem a corriger mais dina ko corriger ba pare bàyyi ci beaucoup de plume parce que bu nekkee ne waa Pastef xëy na am na ñoo xamante ni mën nañ ci kontaan parce que gis nañu ne dina permettre waa coalition Sàmm Sa Kàddu yi nga xamante ni depuis quelque temps ñoom ñoo gën a sonal pouvoir bi ci ay wàllu wax ci ay wàllu déplacement ki jëfa ki yooyu ay invective ci seen biir la ñu jëlee kenn koo xamante ni responsable bien placé ça peut leur faire très mal te jàpp naa ne ñi nga xamante ni xëy na ñoo nekk Pastef di béggee ci loolu
yaakaaruñ ne Déthié Fall dina leen indil force boo xamante ni mën na leen a permettre ñoom ay député mais c'est tout simplement parce que gis nañ ne coalition bële di leen di tenir tête tey jii nii ñoom jël nañ kenn koo xamante ni mu ngi ci ñoom am lu mu fay représenté ñu rocc ko tout simplement loolu mun na am ay répercussions yu bëri non seulement ñoom ci seen biir bu nekkee ne parce que comme ni nga ko waxee xamaguñ lu muy wax bu nee day des ci coalition boobu dem élection su élection yi pare xëy na mu démissionné bu boobaa jàppal ne ñoom duñ ko wóolooti saa yu ñu dem amee réunion su fa Déthié Fall teewee dinañu xalaat ne lu ñu fa wax dina ko dem waxi ji Ousmane Sonko donc bu nee nag dès à présent moom arrêté na ci compagnonnage am ak ñooñu dès à présent day dem wuyu ji ànd ji ak waa Pastef loolu également non chance lay doon puisque mënuñu la investir ci benn liste ngay campagne contre cette liste là donc dans tous les cas jàpp naa ne c'est un dilemme pour Déthié Fall erreur bu mu defoon lay jéem a rattraper et ça va lui coûter cher donc man su ma dégg baax l'erreur pour Déthié Fall du dem seeti Ousmane Sonko waxtaan ak moom xëy na ñu retrouver wu mais l'erreur mooy dem ànd ak waa sàmm sa kàddu simplement parce que woowuñu la woon. très bien loolu moom yaakaar naa ne erreur bu mag a mag la te leader politique sax jàpp naa ne warul doxalee noonu munoo wax ne dama dem jàppale ji ñi parce que ñële woowuñu ma. alors Awa Diop dans tout ça quand même ce qu'il faut peut-être comprendre mooy Déthié Fall quels que soient les cas de figure il perd. parce que bi mu demee sàmm sa kàddu am na ñu bari ci parti ñoo xam ne démissionné nañ. am na sax ñu ko